lu ñaaw ci gannaaw bisi tayam bii moom préparé woon na ko xamoon na ne bés bii di jaas na ñëw moom tamitam mu ngi doon jëm ci bés bi di jaas moo taxoon kenn mosu koo gis mukk muy def loo xam ne kenn dana ko ca fekk mu cay rus wala mu cay nëbbatu mu saam ci dundam buggutoon dara lu bon lu utee alquran daanu ci ne daanu ci wax daanu ko def lu utewoon ak yonent ci bëgg koon kon nag nañ góorgóorlu ba buñ ko fi sos gannaawam buñ paree fii ñaanal nañ ñëpp xeewi nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp lépp lu ñu waroon a wax suñ nijaayee fële wax nañ ko fa lépp luñ ko fa waroon a ñaanal taalibe yi dalal alquran it wax nañ ko fa ñi yónni itamit ñu teewal fa ay kilifa yoo xam ne ñëwuñu ñoom ñëpp wax nañu li seen kilifa waxoon li seen kilifa yi yónnee wax nañ ko fa kon ñu leen ci gërëm ñu leen ci ñaanal yàlla mu ne ñu leen dana ngeen wax Serigne Sang Barama Ndiaye na ko ñu ngi koy nuyu ci turu kër gi lépp it nag ci turu famille bi lépp ñu ngi koy ñaanal yàlla it ci turu kër gi ci turu famille bi yëpp ci turu dëkkandoor yëpp dëgg-dëgg am na ngërmande li mu defal famille bi ñëpp la ko defal nag li mu leen jëriñ it ñëpp la ko defal it njëriñam amul këram rek amul dëkkam rek amul ci réew mi rek mu ne xam na ne lépp yàlla la moo tax lépp dafa bëgg mu tasaaroo ñu ngi koy ñaanal yàlla it ci loolu ñu ngi koy gërëm it mu ne seen liggéey yi ñu ngi leen dégg njaboot bi daal njaboot gaa ngi nii mu ne yéen a leen njabootoon waaye amoon nañu beneen kilifa bañ ko amee itamit taxutoon ngeen ñàkkaloon seen kilifa mu ne ba tey jii mu ne ba tey jii yéen yeneen kilifa yi njaboot gi kilifa yaa ngi nii na ngeen leen wàccee seen wàccuwaay baay na ngeen leen wàccee seen wàccuwaay ndigaay ñii seen yaay yi it ngeen wàccee leen wàccuwaay yaay yi seen bàjjen yi ngeen wàccee leen wàccuwaay bàjjen yi ñii seen mag ngeen wàccee leen seen wàccuwaay mag yi ñii seen rakk yi ngeen wàccee leen wàccuwaay rakk na ngeen yërëm ñi leen féetee ci suuf ñi leen féetee mag ñoom it mën leen a yërëm di ngeen wàccee nit ñi mukk seen wàccuwaay di am na ngeen ci réccu yal na leen yàlla dimbale yaa rabbi yal na leen yàlla wutu yaa rabbi yal na yàlla barkeel seen lépp yaa rabbi mu ne kenn ñi mi doon wax sëriñ bi da doon fàttali jigéen ñi tenj mi ak fàttaleer yi tamit nan lañuy suñ kilifa yi niñ leen war a toppee ak fuñ leen war a teg ku leen fa teg ku ne doo ko rëcc mukk doo tuumi tamit liñ leen magee rawee leen ko na ngeen leen ci déglu duñ leen digal mukk lu naqadi yàlla duñ leen tere it lu neex yàlla mu ne kon nañ ko xamee noonu yéen jigéen ñi teen ji miñ leen doon wax ñeenti weer la ak fukki fan ci góor bu ne doo ci sëy doo ci waxaale sëy muuraay gi nag daf leen a waroon njëkk teen gi te lii jaamu yàlla rek la adduna bi nag ñaar rek fi nekk liggéey ak jaamu yàlla jaamu yàlla gii nag bu mu leen yàqal liggéey bi de buñ leen wax ne tey ngeen di fóot buñ la wax ne damay toog jublu penku buñ la wax damay tàllal sa tànk jublu penku toogaay bu amul paaka ak téye paaka feebar dong lay indil nit ku ngeen romb te ñoo am na ñu koy def ci Saalum ni romb leen di teenji ñu jël këriñ di la sànni sëriñ bi mu ne ku leen sànni këriñ na nga wax xeer nga teg boppam bi sànni ko fa
mu ne loolu rek la buñ leen fi digal dara nag loo xam ne daf leen indi coono ko fitna ak feebar mu ne loolu nag su boobaa leneen lay doon nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla gi te rafetal ko di ñaanal ki fi jógee te sellal ko ñaanal njaboot gi sellal ñaan gi njaboot gi nag duut mooy doomam yi rek de ñooñ alquran ñëpp la njaboote woon kon nag jullit ñëpp la njaboote woon yéen a ngi noonu nañ dimbalante te jàppalante mu ne ni yàlla ji maa moom dëgg-dëgg ku ne xam na ne kenn la woon defar na ay téeméeram nag loolu nag waruñ koo sàgganee buñ ci yàq dara it nañ fexe mu gën a rafet nañ fexe it mu gën a jokkaloo ndax kilifa yaa ngi ci dëkk bi ñu ngi jógee fu nekk tamit tam jaral leen ko kon nag ñun nañ fexe rek nam meloon ci nit ñi meloon ko ci dëkk bi nga xam ne képp ku masaa defee wàcce na la sa wàcc waay loolu moo ko may lim am nii tey rëy rëy lu may ko ko de mbaax rek ak suba suba lu moo ko mayoon mbaax googu nag moom fii du fi jógee mukk ñi baax ñëpp xam nañ ko li baax ñëpp ko xam li bon it ñëpp xam nañ ko li baax nag mooy lan doo ko nëbbu mukk ku la ca fekk it doo ragal mu nettali ko loolu du ku ne xam na ne lu baax la loo xam ne nag boo koy def fi nëbbatu buñ la ca fekkee nga rus buñ bu doo bëgg ñu nettali ko ku ne xam na ne loolu mooy lu bon kon nag nañ góorgóorlu lim ñi jàngal mu ngi fi lim ñi doon xamal mu ngi fi tànk yi ñu tegoon ñu ngi fi yal nañu yàlla dimbale yaa rabbi ba bu ci dara yàqu yaa rabbi mu ngi gërëm ay nijaayam yi nga xam ne ñoo fi des te toog fi wax ci kam ñoom ñoo ko waroon a wax ñaane fit ñoo ko waroon a ñaan waaye ñoom ñoo leen ko cëralee ñu ngi leen di gërëm nag ñu ngi leen di sant yal na leen yàlla fayal boppam yaa rabbi teraanga yii kenn amul loo ko fayee waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa wax ne képp ku la defal teraanga fay ko teraanga ju mel ni jëm la defal boo ko amoon nang ko ñaanal yàlla li nit ñi bàyyi seen soxla yëpp ñëw fii teraanga yi ñu defal la amuñ fayam yal na leen ko yàlla fayal yaa rabbi tànk yi ndikkee ak yi ñuy delloo yal nañu ko yàlla yëkkatilee ay daraja sippilee ñi ko mbooloo ñu bàkkaar yaa rabbi xaaja bu fi nit mën a indi lu ca duur mooy yàlla duur lu yàq ak bokk yaa rabbi yal na ko yàlla faj yaa rabbi ñu ngi garam ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jamono ji dafa xat te dem waay yombut barab yi dafa fasantikoo moo tax kon ñu ngi yeewi ñëpp ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp jërëjëf jëf aleykum salaam yow tam yal na yàlla guddal sa fan آمين الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط من أقوال هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أقدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط من أقوال هادي إلى
صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط الأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf sëñ bi yal na yàlla guddal sa fan.